asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen doon ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar dañ ko door fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay ma nga fësal gaynde ci Sénégal ci xët wu njëkk wa tanière bi de mën na sëkk démb doon nañ entraîné waaye ñëpp teew nañ ci entraînement boobee xanaa Habib Diallo rek moo xaw a am métit ci kaw hanche yi te loolee garaawul waaye démb équipe nationale bi def nañ seen entraînement te ñëpp teew nañ seen ñaareelu entraînement def nañ ko démb ca Lens journal bi di stade yéenekaay Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr la fësal ci xët wu njëkk wa ca coupe du monde ba nag ñoom ñaar ñoo daan football foofee ca équipe nationale bu Sénégal ndax Sadio Mané nekku fa woon waaye nag journal bi li muy laaj mooy ñoom ñaar ñi kan lañ ci war a teg ci wetuk Sadio Mané mu ànd ak moom gunge ko ci attaque bu Sénégal journal bi ñëw na ci gaynde Sénégal lim xam ne moo di démb ba ñuy entraîné amul kenn ko blessé ñëpp teew nañ ci entraînement boobee waaye Nampalys Mendy mi ngi journal bi mooy yëkkati kàddu li mu xam ne moo di am équipe bu mel ni équipe bu Sénégal yor joueur yu mel ni joueur Sénégal loolee mayu yàlla la point actu sport le capitaine des Lions de la Teranga Kalidou Koulibaly la fësal ci xët bu njëkk mu ànd ak Aliou Cissé moom nag Canal Plus ñoo ko invité woon waaye yëkkati na fay kàddu bokk na ca kàddu yam fa yëkkati li ko Aliou Cissé xamal ba muy dem ca championnat bu Arabie Saoudite nee na bi ma xamalee ne Aliou Cissé damay dem ca championnat Arabie Saoudite li ma xamal moo di li ëpp njariñ mooy nga nekk ci forme boo nekkee ci forme moom dinaa la woon ne ko nag foo mën di jouer loolee amul njariñ waaye li am njariñ mooy nga nekk ci forme donte Aliou Cissé li mu xamle woon moo di championnat yu mel ni yu Arabie Saoudite yooyu joueur bu ca nekk du la woo waaye loolee de jóg na ci ndax Sénégal équipe bi bu doon ak nit la yaxu ndigg lépp nga ci Arabie Saoudite ku ci mel ne Kalidou Koulibaly capitaine bi Sadio Mané Edouard Mendy ak yeneen i gone Paulo Sousa du entraîneur Boulaye Dia ca clubam bi di Salernitana dàq nañ ko nekkatut entraîneur bu Salernitana ki ci ñëw lu gën a yaru mooy journal bi la Corriere dello Sport nekk ca Italie Paulo Sousa de dàq nañ ko waaye ki ko remplacé moo di Filippo Inzaghi ñu gën koo xam ci turu Pippo Inzaghi signé na contrat wu benn at fële ca Salernitana nag liñ bëgg mooy mu soppi club ba ci ni muy doxe ndax kat bi championnat bi tijjee ba léegi 8 match lañ fa football benn ndam kese lañ ci am waaye journal bi nag Antonio Conte la fësal ci xët wu njëkk wa Rudi Garcia de daanaka dàq nañ ko ca Napoli ndax président wu Napoli bi di Di Laurentiis woo na ki nga xamante nii moo di Antonio Conte ngir mu ñëw coacher ko équipe am boobee donte ki nga xamante nii moo di Igor Tudor pare na ngir coacher équipe am boobee waaye ki nga xam ne moo jiitu ki nga xam ne moom la De Laurentiis gën a bëgg moo di Antonio Conte mi nga xam ne jaaroon na ca Inter jaaroon it ci équipe bii di Tottenham journal bi de la Gazzetta dello Sport Del Piero ak Zinedine Zidane la fësal ci xët wu njëkk wa légende yu Juventus li ñuy xam le nag moo di waa Juventus def leen ni ñun bu ngeen bëggee jël championnat bi ndax kat légende yooyee jàpp nañ lool ni kat ren jii Juventus mën naa jël championnat bu Italie loolee moo tax ñu leen di conseiller nan leen def leen ci ñun waaye it waa Italie ñoog waa Turquie bu 2032 yooyu ñoo war a dalal li nga xamante nii moo di Euro bi loolee moo tax journal bi leen ñaax ne leen wàllum stade yi moom gaaw leen ci ndax Europe gépp ngeen dalal bu 2032 wee waaye Benjamin Pavard ñun mi ngi journal bi moom nag mooy yëkkati kàddu nee na sama ñëw ci Inter de mooy tànneef bi gën ndax kat jamono ji fii laa gën a nekke mentalement maanaam fii laa gën a wére te it projet bi ñuy doxal fii ci Inter projet bu gën la ñu dem France fekk journal bi l'équipe ma nga fësal Marcelino ci xët wu njëkk woo Marseille di équipe la buy dellu ginnaaw loolee du samay kaddu yi Marcelino la ginnaaw ba mu jugee ca Marseille ak léegi nag mi ngi doog a waxaat démbul l'équipe la séqaloon waxtaan waaye li mu xamle moo di Marseille gii de équipe buy dellu ginnaaw la te kenn mënu fee taxawali projet ndax kat supporters yi li ñu bëgg rek mooy am foofee te supporters yi nag xamuñu lu bëri loolee moo tax Marseille kenn du fa mën a taxawal projet ndax kat projet boo koy taxawal fokk ngay gagné ñu lay gagné ba keroog ngay am équipe bi nga bëgg Marseille nag du ñu la may loolu moo tax du ñu dem ca kanam dañuy dellu ci ginnaaw rek moom nag ñaari weer képp la fa am daal di démissionné buñ demee ca Espagne nag gone yi nekk ca sélection yi dinañ leen fekk ñuy yëkkati kàddu ca journal ya nekk ca réew ma Mundo Deportivo doy na ci misaal ndax Ferran Torres la séqaloon waxtaan je vais réussir au Barça dinaa doon joueur bu mag fii ci Barcelone loolee kàddu Ferran Torres la xam le na nag ne xamoon na ne mercato bi jàll am na ñu bëri ñu bëggoon ñu dem waaye moom leeroon na ko nañ ñi ne du jóge ci club boobee te nee na nag li mu bëggoon jamono ji am na ko nee na nag loolee ka ko ci dimbale moo di Robert Lewandowski ndax daanaka conseil lu bëree bëri journal bi di Sport tamit Mundo Deportivo la mu fësal moom la fësal ci xët wu njëkk woon le nouveau Ferran Torres jamono ji de Ferran Torres mu bees tàq mu taxaw loolu la ñuy gis ci FC Barcelone xam le na nag psychologue am bi bokk na ci ñi tax mu mel nii ndax dafa soppi gis-gisam xamal ko ne carrément mën ngaa am li nga bëgg fii ci Barcelone waaye it mi ngi sant Robert Lewandowski ndax nee na da koy conseiller lu bari lool journal bi di Sportiu Catalan nag ma nga fësal ci xët wu njëkk Eduard Romeu vice président bu FC Barcelone maanaam mooy ñaareelu président foofee ca FC Barcelone li mu xamle nag moo di ñeenti at rek lañ ñaanoon ngir soppi club bi te kat ñaari at yi jote jàll xam ngeen ne club bi nañ ko fekkoon ak ni mu mel jamono ji wuute na lool xam leen na nag ne bu janvier moom duñ jaay joueur waaye it bu Xavi soxlaa Victor Roque dinañ def lim man ngir indil ko Gavi it mi ngi journal bi moom jóge na ca Espagne donte blessé wut waaye dafa nekkut à l'aise journal bi di Marca nekk ca Madrid moom José Lu la séqaloon waxtaan mu kontaan lool nag ci football gi nga xam ne ma ngi koy football ca Real Madrid waaye it di ko football ca dëkkam bee di Espagne lim xam le nag moo di lii bu ma ko amee sama ñàkk bàyyi moo ma ko may ndax man José Lu du ma jàpp mukk di bàyyi te gone yi nag war nañoo xool ci man ndax liggéey bu metti boo gis rek am na lu neex lu topp ca ginnaawam te man nag li sama ginnaaw rëccuuma ci dara loolee kadduy José Lu la Stadio Deportivo Diego Alonso la fësal ci xët wu njëkk wa assumer risque bi de ndax
kat yow yaa ko jël ginnaaw bi nga xam ne Séville ñoo ngi ci ay moment yu metti ba ñu dàq seen coach bi di Mendilibar ki ko wuutu moo di doomu Uruguay bi nekkoon coach bu Uruguay di Diego Alonso moom nag amut expérience ci Europe ndax coach gu fa benn club waaye kat jamono ji mooy coach équipe bii di Séville. ñu tëj xibaar yi fële ci Angleterre fekk fu journal bi Daily Express premier ministre bu Angleterre ak Harry Kane la fësal ci xët wu njëkk wa mu naan waaw premier ministre ndax kat 2028 nag Angleterre ñooy dalal euro bi waaye nag Harry Kane mii boobee bëgg na caa teew boobee nag dina fekk mu am 34 ans maanaam fanweeri at ak ñeent waaye lim xamle moo di bëgg naa ànd ak Angleterre bu 2028 jël euro bi foofee ci seenu mbir réew. waaye journal bi di Mirror Sport tamit Harry Kane la fësal ci xët wu njëkk wa muy dig Angleterre nee na leen euro 2028 de dina ñëw fii ci Angleterre waaye man tamit dinaa ñëw boobee nag day fekk Harry Kane am fanweeri at ak ñeent 34 ans waaye loolee nee na du ko teree ñëw ci 2028 final boobee di am ca Wembley nee na daf koo bëgg football ba pare gagné coupe bi mu bàyyi ko foofee ci Angleterre. journal bi ñëw na ci nga xam ne mooy Erling Haaland waa lan moo duxut ci Erling Haaland loolee la journal bi di laaj ndax kat gone gi gëj naa dugal loolee moo tax journal bi di laaj lan moo duxut ci gone gi di Erling Haaland journal bi di Star Sport comme ni ko journal yëpp fësalee ci Angleterre noonu la ko fësalee muy gone gi di Harry Kane nee na football di dina dellu si waat ci këram waaye Harry Kane ndax di nga dellu si Harry Kane ne ko waaw dinaa dellu si kay ndax bu 2028 dinaa bokk ci ñiy jongante euro bi ray jinne ji nga xam ne moo nekk fii ci Wembley ndax kat Wembley googee neexut ci waa Angleterre ci 2020 rek biñ doon jouer euro di ci jàkkaarloog Italie daf leen a mujj dóor te loolee rek fàtteeguñ ko ba léegi xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen leen fàttali leen ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf